Aju. Ah, da nga wàññi quoi. kon li nga dee la bari na. Sakkan na moom. lan moo leen di rey. Siwee ñaan nañu taw bi. Taw bi nii. ñu gis ne yow Mbaye yaa ngi yor fii ay mala yu bari quoi. Waaw. léegi bi nga jógee Dakar nga fàttali ñu kañ nga jóge woon Dakar am. 2012. waaw. 2012. 2012 laa ko jóge. waaw. léegi lan moo tax nga def choix bi nga ñëw toog fii. waaw. fii cosaan la rek. comme bu fii laa juddoo moom. waaw parce que fee daa metti woon. Dakar xam nga ko moom. mais fii nii moom espace bi am na mën nga fay job lu bari. léegi bi nga ñëwee ba léegi delluwuloo Dakar. non non bu ma ñëwee ba léegi moom delluwuma. léegi nga ñëwoon am fi nag sa histoire nag bi nan la demee woon. waaw nag bi mooy nag dama ko foran rek. mooy jamono bi nga njëkkee jóge Dakar da nga jóge Dakar. damaa jóge Dakar si année boobu 2012 12 13 ans 13 14 bi laa ko foron de yaakaar naa. parce que daal am na fii at. am na fii 1 mois je pense waaw 1 an au moins 4 mois. léegi nag bi jur da nga doon dem gis nag bi. waaw dama doon dem gis ko mu jur ay côté timis ma ñëw xool gisuma fa kenn moo xam ne kii ci magasin la bokk ma doon jël ko indi ko takk ko fii nii. léegi bi borom feeñee. non après borom mujj la feeñ maa mujj déclaré chef du village après mu dem aussi déclaré ko fële si communauté rurale bi man daal la demee woon. léegi ñu jaay ko. léegi ñoom waaw après dañoo tijjiwaat kii bi ma dem yóbbu ko fa léegi après ñoom ñoo ko jaay. bi nga ko jaayee nga am si. 10 000 francs. ñaata at nga ko yor. 1 an laa ko yor. ñoom ñu jaay ko ñaata. ñoom moo paa nag je pense que 350 000 daal la ko jaayee woon yaakaar naa. mais loolu nan la demee affaire boobu yow noo ko gisee. waaw nit ki forma la déclaré ko. léegi loolu est-ce que du tax nit ñi bu ñu foratee duñ déclaré ah. waaw. waaw ñenn ñoom mais man de moo foree damay déclaré ji moom. bu ma foree moom damay dem déclaré. parce que jow moomu boo ko lekkul baaxul. waaw. léegi nga déclaré ko ñu jaay ko jox la si. jox ma si 10 000 francs. fekk yor nga ko.
1 an 1 an 4 mois. yaa ko doon dundal. waaw maa ko doon dundal tout daal moom maanaam. kon 1 an yi li nga ko dundalee 10 000 rek la. waaw 10 000 kese si 1 an yi. noonu lañ ko xaymawee. ah noonu lañ ko xaymawee peut-être mais si ñoom la rek bu mu mënee lekk moom yooyu amul benn problème. voilà li moom moo ma doy. waaw ndeysaan. léegi yow da nga daan dem Dakar daawoo ñëw fii wala daan nga ñëw fii. non bi ma nekkee Dakar. waaw parfois nag tabaski daal laa ëppoon lu ma fii ñëw. waaw léegi. tabaski bi mu ñëwee tabaski am 2 jours 3 jours delluwaat parce que boo nekkee si oto yi aussi benn emprunté si oto il faut muy demee noonu 2 jours sax daaw ma ko fi am presque damay fanaan damay yendu suba fajar ma kari oto bi dem joobi waat noonu laa ko jàppoon nag bu am sama permis 2006. daa bëgg a tëbb fi mu toll nii. 2006 waaw. 2006 daa am permis rek 7 ans laa daw bàyyi. mais bi ngay ñëw fii pour toog da nga ko waajoon da nga ne maa ngi dem pour toog. non non waaju ma pour toog damay dem Tabaski rek mais am na nu muy demee nag ma toog boo ma woon ne sax man dinaa toog mais boo ñëwee xool situation xam ne fii war nga fee mën a réagir dara ngay toog. kon àll bi fii mën nañ fi réaliser dara. bu baax bu baax bu baax. léegi bi nga ñëwee décidé wuloo woon teg mooy finalement nga toog. pour toog complètement waaw. non maa ngi doon dute nag mais xam nga fi nga xam ne fa nga nekk 1 mois 2 mois di xool muy am changement si yow war ngaa mën a toog. ah kon yow da nga gis ne changement bi mu am amoo ko woon Dakar. waaw amoo ko woon Dakar changement bi ma gis amoo ko woon. 23 ans def naa ko fa. 23 def nga ko fan. 23 ans. def nga ko fan. Dakar. léegi bi ngay ñëw. million nga andi ñaata million. waaye ñaata million dara nga dul lii nga naan ñaata million 100 francs yi daale woo ko daale woo ko. léegi bi nga ñëwee nga toog fii réaliser fi. waaw réaliser fi dans 3 mois nga réaliser fi lu xaw a am sakal tuuti baax na sant nga toog. looy wax ñi nekk Dakar ñibbisiw ñu ak ñi nekk bitim réew ñibbisiw ñu te ñu mën a ñëw fii liggéey si espace bi. waaw espace baa ngi fi de bu fi mën a job moom boo ñëwee am ñu farlu moom te nit ñu jub ñu normal mën nga fee liggéey lu bare mën nga fee liggéey lu bare waaye Sénégal am na koom-koom de mais gars yi ko fii bëgg a pare. yaa ngi ko fii bëgg a pare.